damay bañ tamit ñu bëri mere Balla Gaye 2 ci genre wax yooyu noonu fekk Balla Gaye 2 yëgul tinul Aziz Ndiaye yëgul tinul joxuñ kenn xaalis am ni nangam sangam ñu ñuy jox nag as tuut. Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Al Bourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na coow li bëri na combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025 arène nationale. ginnaaw loolu Caatu Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Ploum. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. ñu xam leen ni journée boobu yi tamit du nekk en direct ci benn télévision. Senaffiche.com ak Wido TV ñoo koy wone 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal 11,99 € bu dee diaspora bi code bokk yi Al Bourakh Events avant dernière journée de la saison muy le 19 juillet 2025 Ada Fass Liss Ndiago ndaw lu rëy ndaw lu nar a neex. espoir lamta ndax xujanur fa ndeyjoor xana ngarit bapat maka ngoyta. jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV Nar Fall mu ngi leen nuyu di amati mbégte bu baax a baax ak contentement jàkkaarloo ak yéen mbokk ñi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñu faatu yàlla yërëm leen xaaral aljana ñu tawat yàlla fëgg seen bopp ñu caabi féete ginnaaw yàlla nem suñu borom génnee ba jël siwaat suñu biir mbokk ñu leen koy defal comme leen koy defalee saa su ne nee leen fi actualité jëli ko waxtaane ko rawatina actualité yi nga xamante ni day jëriñ askan wi moo waral saa su ne ñuy am mbégte contentement di jël si ki nga xamante ni mooy Jalle Messi di waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy xew-xew àdduna di waxtaan ak moom it ci ñaan waxtaan ak moom ci actualité le Omarien ku na xam ne digganteem ak Balla Gaye 2 ku na xam ne digganteem ak nga xamante ni mooy Sa Thiès ñu jub nag ay bis ku na xam ne ñu ngi jëm ci 19/20 le 20 Siteu ak nga xamante ni ñooy Balla Gaye ñoo war a jàkkaarloo le 19 Ada Fass war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago démb Ada Fass Liss Ndiago def nañ seen dernier face to face gis nañ la ca xew combat Balla Gaye Siteu coow li bari na waaye loolu yëpp incha allah dinañ ci waxtaan ak Jalle Messi tey di ngeen ci am lu leen leer moom Jalle Messi nuyu naa la ziar la kilifa gi. maa ngi lay julli ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp di sàkku ñëpp ñaanal ma di ñaan yàlla rek lépp liñ fi wax amal nit ñi njëriñ ñagas bu mu affaire bi mënte am nañu jégal te ñu xam ne ay nit lañu rek te nit motul asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. macha allah am na solo di leen wax ci làmb di leen wax ci ñaan man ak Jalle Messi nee naa leen saa su ne suñu jotaay man ak moom xam-xam da ciy génn njëriñ da ciy génn Jalle Messi kan moo ko yar. man sunu waa kër ñoo ma yar sama maam moo ma yar sama yaay moo ma yar sama papa moo ma yar. xam naa question bi dina la jaaxal mais boo gisee ma laaj la ko mooy fasaaxa bi dina ci Jalle Messi ak engagement bi nga xamante ne da koy jël ci liggéeyam ak yërmande gi ne ci moom ci digganteem ak doomu aadama yi. loolu yëpp naturellement la. c'est naturel man nii laa mel. nii la ma yàlla bindee. yaakaar naa ne bi ma dalee wax yàgg na. bi ma dalee wax yàgg na te yaakaar naa ne amul tey du nekkuma koo xam ne tey da ngay wax lii tey suba nga changé loolu wala na nga man su ma gëmee dara rek gëm naa ko. donc fasaaxa bi li ngeen di wax fasaaxa pour man du fasaaxa sax. naturellement la ci man. nii laa mel nii la ma yàlla bindee nii laay waxee man lu ma sentir laay wax lu ma yëg laay wax. donc loolu kese la quoi. macha allah boo gisee ma laaj la question bi xam naa dina la xaw a jaaxal mais après émission man damay jot ay revenu gars yi dañ may woo naa ma Jalle Messi di wax ci yow ay wax yoo xamante ni yu rafet la ay seede yoo xamante ni macha allah ku sañoon am ko tey yooyu noonu yaa ngi ko ciy am. waaw maa ngi ciy am maa ngi sant nit ñi di leen gërëm. c'est que nit ñi kenn du leen forcer kenn. nit ñi ñooy seet ku leen bëgg ku leen wala neex ñu bëgg ko. amaana su ma doon waxee neneen du mel noonu
waaye di leen xamal rek buñ ma bëggee benn ñaar man bëgg naa leen noonu fukk te di leen ñaanal rek ñoom it yal nañu am jàmm saa su ne loolu kese la waaw. macha allah am na solo yërmande bi nekk ci diggante Jalla Messi ak doomu aadama yi ndax ku ne xam na ni ñaan dafa metti ñaan laaj na ay sacrifice yu bari ñaan laaj na ay sarax mais yërmande bi nekk sa diggante ak doomu aadama yi ba tax goo ciy ñaanal da nga naan ko duma la sas loolu lan la. non duma la sas moom loolu du question yërmande man duma sas loolu nit ku nekk wax naa ko waxati ko nit ku nekk dafa am nu muy jàngee dafa am nuñ ko jàngalee luñ ko sant ci li muy def loolu kese la man samay sëriñ ñoo ma ko digal jàngal ma ko xamal ma ne lii ak lii ak lii ak lii ak lii ma koy respecté nag saa su ne incha allah ay affaire sas ak ay affaire yeneen ak yeneen bokkul ci sama liggéey donte diingatuma tamit ñi koy def diingatuma leen benn yoon xëy na ñoom tamit noonu lañ ko jàngee mais man moom wax dëgg fa yàlla sama wax premier jour bi ak jusqu'à présent foofu laa teg sama tànk te amul kenn koo xamante ne nii dina taxaw fenn dina ne ñu wax na ma temps man loolu xaw ma ko du ma ko def donc sas nekkul ci samay programme nit daal comme li may wax rek li mu am lay nduggi jee marché n'est-ce pas nit lu mu am bu dee ñaankat dëgg nga nit lu mu am danga ko koy ñaanale waroo xool ne kii dafa am xaalis wala kii dafa amul xaalis xam nga ku am ak ku amul nga war a yemale te yërmande bi mooy nit ku nekk mës nañ laa yërëm dimbali la même bu doon sax benn fan donc da nga koy daal di delloo nit ñi tamit nit ku nekk am na loo xamante ne ni yërëm nañ la si comprendre la ci jéggal la si dimbali la si nit ku nekk la amul ku ñu dimbaliwul ci àdduna donc moo tax ma nit su ma amee opportunité dimbali doomu adama ci as tuut gi ma xam su ma ci amee opportunité jàppale nit dama siy jàppale te dama ciy dugal yërmande loolu kese la am na solo mais tey ku ne xam na diggante ñaan ak li nga xamante ni mooy sarax metti na lool sas yi bari tey nga taamu ci lu mel noonu ne du ma sas doomu aadama yi loolu noonu avant ñi nga xamante ni ñoo la ko digal parce que wax nga ko ci émission bi dañ ma koo digal ndax ñi ma jàngal nee naan ma bu ma sas doomu aadama mais tey Jalla Messi yan kaa la gën a sawar ci ñaan lu ma gën a sawar ci ñaan man daal damay ñaan yëpp damay ñaan lépp laay ñaan sauf du ma faj doo faj non du ma faj du ma kuy faj ay hémorroïdes ak tànk yu metteek ay lii ak lii ak lii man du ma koy faj du ma docteur du ma rab non rab bokkul ci mbirum faj loolu ñaan la d'accord naa mais ay feebar yoo xamante ne ni mais c'est dû à mystique wala mbirum médecine wala yu demee noonu def am ñu ko féetewoo man loolu du samay mbir man du ma faj man damay ñaan te yàlla rek a tax te ki may ñaan yàlla la laay ñaan li ma koy ñaan nag néew ma ne par force daf ma koy may ñaan la jaamu yàlla bi am day ñaan kese ñu wala am yaakaar si yàlla daa am nag ay yoon yoo xamante ne incha allah yéen xam ngeen nu mu fa demee man maa bëggul wax maa bëggul dóor dënn moo tax sama lépp dama koo delloo ci yàlla damaa mën nii laa mel maa dàq seet comme gars yi ni ñu def fii maa fi dàq seet nopp maa fi pee nangam sangam ak yooyu yëpp di fëgg dënn di wax man xam naa ne duñ ci lenn duñ ci tus te ñoom xam nañ ne duñ ci lenn duñ ci tus mais man je ne préfère pas du loolu lay préféré parce que tamit wax ba yeggale sax yàlla la sopp quoi du dëgg xam naa ne daal maa ngi si te maa ngi si dimbali ay nit si mbirum nopp ci mbirum ubbeeku si mbirum ay këyit si mbirum kaaraange surtout ñu nekk bitim réew wala yu demee noonu ci ay sëy yu tas ñu bëggante ngir yàlla rek tax bëgg sëy xam nga ñu am ay problème wu caro rab ak ay faru rab yooyu maa ngi si liggéey macha allah xëccoo surtout maa ngi si liggéey bu baax xëccoo nag daa bari façon xëccoo lañ wax mbirum football xëccoo la nit mbiru tribunal xëccoo la ay suuf nii xëccoo la làmb bëre xëccoo la xëccoo dafa bëri façon man nag wax dëgg fa yàlla ko daan naa ko wax voilà ñi soxla réew mi loolu xëccoo la ay poste xëccoo la lépp xëccoo la boo xoolee mbiru xëccoo boo ko génnee ci ñaan dara du des man nag spécialiste laa si loolu c'est que nit ñi ñoo wax rek noob jaa dafa mën a fas
jaa dafa mën a fas voilà loolu lañ may bàkkee jaa dafa mën a fas comme li may wax rek du ci mën-mën bi ci loxo ci ça dépend ci loxo yi loxo yu dafa am ay loxo yu tàng am loxo yu sedd dafa may loxo yoo xam ne bu ñu fasee pour mu jàpp problème la am loxo yoo xamante ne ñoom bu ñu fasee si saa si différence dafay am man nag yàlla def ma booleeg ñi xam ne dañoo tàng lox te tamit loolu dama koo jàng dama jël sama temps plus de 7 ans mbiru noobak mbiru jàpp doomu aadama mbir yooyu man laay doon gëstu donc tey nit ñi bu ñuy wax ne tey dama aay ci yooyu noonu donc dama siy sant yàlla rek mais en tout cas daal sama xam-xam li may liggéey yëpp liggéey lu bon moom amu si man du ma liggéey lu bon du ma liggéey nit mu dee du ma liggéey nit la képp ku bëgg yooyu tamit na nga dem feneen mais man moom dafa am yoo xam ne tamit man it doxuma si loolu kese la waaw kon ay dëddaleeg yooyu ku ko bëgg na nga xoole ji leneen keneen ku dul jël man du ma dëddali surtout dëddali tey li xew comme li ma la wax rek ñaar wooy dencante nga dégg leen xam nga loolu bàkkaar la ñaar ñu bëggante nga dem dëddali leen déjà sacrifié nga seeni doom seeni njaboot loolu du ma ko def ñaar ñu bëggante mooy loolu du dëgg ay affaire dëddale daal tamit lu ma mën la ak laa ko mën sax taf su ma neexee su ma defee li may def 2 jours 3 jours ñu takkali ko mais dama ko dul def parce que tamit damay xalaat ëllëg suñu borom du dëgg man daal luy boole ay nit ñuy sëy luy boole ay nit seen xol doon benn ñuy boole ay nit ñu juboo si bépp fànn man loolu laa ci gën loolu laa sawar. macha allah am na solo tey doomu aadama comme ni nga ko waxee léegi soxor dafa am nit gis ñaari way dencante yoo xamante ni dañoo bëggante am njaboot yàgg sëy benn doomu aadama gis ko xolam bon ci mu dem yàq loolu tey kaa yu mel noonu koo xamante ni dal na ko koo xam da nga bëggante woon ak sa soxna wala nga bëgganteeg sa borom kër ñun nit ñëw tas ko. wala nga bëgganteeg sa patron mu bëgg la fonk la lool doomu aadama toll fële yàq ko tey yu mel noonu képp koo xamante ne dal na ko bu ñëwoon tey seet si Jalle Messi yooyu nee naa la man duma ko baale incha allah képp ku ma yàlla booleel bu soobee suñu borom nga am problème yooyu noonu yooyu duma ko baale duma ko toléré dinaa la dimbali ba nga xam ne dimbali naa la dinaa la jàppale ba nga xam ne jàppale naa la yooyu duma ko toléré parce que nit loo bëggul ñu def ko ñu def la ko yow déjà wala ñu def ko sa mbokk wala ñu def ko lu mel noonu doo nangu ñu koy def keneen donc yooyu moom wax dëgg fa yàlla sawar naa ci trop koo xamante am na soxla yooyu noonu mais soxla yooyu nag bu mu am yàlla bu mu am mais bu desee lu dul loolu amul problème je suis prêt sur ça waaw macha allah am na solo fi may duggee ak yow mooy ci ñi nga xamante ne ñooy suñu mbokk yi nekk bitim réew ndax ay sénégalais lan dem di wuti ngir lu ñu am indiwaat fii ci biir réew mi tey am na ci ñoo xamante ne ña nga fa yàgg fa lool di souffrir ñenn ñi mënuñoo am kayit pour liggéey ñenn ñi mënuñoo am bërëb bu ñuy liggéeyee tey loolu noonu Jalle Messi yaakaar naa ñaan am na ci solo lool. ñaan am na ci solo wax chaque émission moo ko. dama leen a yërëm trop. ñaan am na si. wax naa joxe naa directive bi. ñu bëri tey dañu ne non dañ lay ñaanal nga am kayit nga lay ñaanal dëgg la ñaan am na ñaan moom mbir ci mbirum kayit am na. chaque émission moo wax la mais xëy na ba gars yi ñoo si dul bàyyi xel. dama ne ñaan bi ci ëpp doole ci mbirum kayit. del dëkkee istighfar. maa ko wax. istighfar nag mooy astaghfirullah. astaghfirullah nga ciy def lu bëri. wallahi képp ku koy def ci mbiru këyit wala mbiru leneen même sax koo xamante ne ni maanaam séyam dafa dëng waxuma sax mbiru këyit rek séyam dafa dëng ak lu mu mënte doon ku dëkkee ci istighfar maanaam astaghfirullah nga bañ koo amal lim nga koy def lu bëri yàlla mën naa laa dimbali ci loolu am na nag ay affaires yoo xamante ne yooyu noonu c'est spécialement pour mbiru këyit loolu dama koy liggéey bu soobee suñu borom képp ku ma ci woow ñu waxtaan si incha allah ñu liggéey si képp tamit koo bu fekkee problème kaaraange tey États-Unis Amérique tey gis nga sunu doom yu bëri ñu ngi leen di refoulé ñu ngi leen di indi tamit ñaan amul lu ma mënul fànq ñaan amul lu ma mën defar comme li may wax rek man ñaankat laa si biir ñaankat yi comme li may wax rek ñi ma ko dàq foofu ñoo fi ne amul problème ñi ma ko gën a mën foofu ñoo fi ne amul problème man as tuut gi ma xam as tuut gi incha allah man fas naa cee yéene jàppale doomu aadama yi macha allah am na solo tey ku wax Jalle Messi wax fas ku wax Jalle Messi wax nopp wax nga ko léegi ci sa biir wax ñu bëri dañoo jël fas ak nopp jox ko Jalle Messi tey nopp yaakaar naa yemun ci diggante ñaari way dencante yaakaar naa nit mun na nopp digganteem ak patron am mun na nopp digganteem ak képp koo xamante ne rek dafa bëgg seen diggante neex nopp mooy boole ñaari ru ñu mel ni cere ak meew ñu bëggante soppante
nopp mooy nga jël ruu bi nga jël ruu bi nga jël kii nga def leen ba seytaan jóge seen diggante ñu bëggante ngir yàlla rek tax loolu bokkul ak dëddale man loolu dama koy liggéey loolu mooy nopp nag comme li ma la wax rek diggante jëkkër ak jabar dañ ciy nopp diggante nit ku mu bëgg nga maanaam nit góor ku bëgg jigéen xale bu jigéen wala lu ma demee noonu sëy am ku ci wor wala yu demee noonu xam nga yooyu nopp dafa bëri façon diggante nit ak patron diggante ndey ak baay des fois diggante doom ak papa day am ay problème diggante famille pour famille bi booloo yu demee noonu yooyu yëpp ci cadre nopp la nopp mooy miinante ñaari ruu rek ñu mel ni waaw ñu mel ni xaw ma lan waaw cerek meew xam nga mu neex loolu mooy nopp te loolu dañ koy liggéey bismillah am na so fas ak nopp am na différence mais li ñuy fas moom la ñuy mooy nopp parce que fas da ngay jat ay jat la da ngay jat boo jatee après loolu li ngay loolu mooy nopp parce que ñu bëri dañoo foog ni fas ci làmb ji rek la yem fas ñaari non mais làmb ji moom gars yi bàkkee nan la fas ci làmb am na fas ci làmb am na fas ci mbirum football am na fas mbirum noob am na fas def lépp loo gisañ ci fas am na solo yaakaar naa ñu ngi ci sa période daanaka nawetaan yi tàmbali na te ku na xam na sa diggante ak équipe bu nawetaan yi tey équipe bu nawetaan boo xamante ni bëggoon na liggéey ak Jalle Messi xanaa woo ma rek ñu waslu ak ñu liggéey cette fois ci nag man laa bëgg pare ci nawetaan incha allah cette fois ci moom nawetaan yi bu jeexee bëgg naa pare du waxuma sax parcelle fii mais fépp bii mooy sama dernière saison ci nawetaan moo tax bëgg naa bëgg naa am 49 zonal bëgg naa ko am engagé gu ma nag benn équipe amul ci biir Sénégal du fii ci parcelle du feneen ñu bëri wax nañu mais comme que dama jub ci combat dañoo jub ci combat laay wax sax moo tax jot boobu amul mais incha allah buñ jógee ci bu fekkee combat bi am na buñ ci jógee ba pare def liñ fay def ba pare yàlla may ñu ndam foofu ba pare incha allah ma soog a jublu nag ci nawetaan yi waaw ñu ngi may wax nag mais wax dëgg fa yàlla man maa amul jot mbiru nawetaan fu mu ne parce que waa ji mooy bëre te waa ji buy bëre ñëppay ñàkk wax dëgg fa yàlla mënuma engagé bi benn équipe fu mu toll nii ñu bëri wax nañu ci Sénégal du dëgg mais engagé guma kenn pourquoi parce que dafa am benn xare boo xamante ne nii dafa taxaw sama kanam xare boo xamante ne si yàlla dañ ciy ñaan yàlla ndam ci loolu laay jublu yéen xam ngeen fi may waxee moo tax man ay affaire de nawetaan ak yooyu pour le moment dama ko stand by ba sunu combat bi jeex et yàlla na am voilà loolu am na solo dañ ko stand by ba sunu combat bi jeex mais laataa ñuy wax ci combat dama bëgg ñëw tuuti ci bidon bu rouge bi gars yi ngi koy laajte de mu ngi fi bidon bu xonk bi bidon bu rouge bi yéen a koy wax yéen a ko gisal seen bopp yéen a may wax nit ñi yéen ay wax nit ñi dama woo retour yi ngeen koy jot lu baax la en tout cas man wax naa ci waxati ko ba léegi sax dama cee taayalati wax gaa yaa ngi koy jël normal te wax dëgg fa yàlla képp ku ko jël yaa ngi may ne yaa ngi sant yàlla donc loolu rek laa ci am jaratul ma ci débat nii lañ ci def lii lañ ci def lii lañ ci def affaire bi daal mi ngi fi képp ku yàlla wërsëgal nga war koo am incha allah di nga ko am si lu yem ci sa doole nag laa wax parce que foofu tamit amul sas lu yem ci sa doole ak lu mu mënti doon amul problème boo ñu contacter incha allah boo ñëwee ma jox la si macha allah am na solo loolu man maa ko yéene ñi nga xamante ne ñooy doomu aadama dama bëgg ñu ñam ko bidon bu xonk bi dama bëgg gars yi ñam ko moo tax ma dugg ceeg moom 71 façon sunguf yàgg na koo wax gars yi fexe leen a ñam bidon bu xonk bi man mi ko ñam boole ay nit ñu ñam ko di ma wax man xam naa li ci bidon bu xonk bi di wax gars yi nan ñëw contacter Jalle Messi numéro boobu nekk ci suuf mooy numéro Jalle Messi nee naa leen ba tey képp ku soxla Jalle Messi émission bu ñu def numéro baa nga fa ñi may woo di ma laajaat numéro Jalle Messi par saa dañ may fekk ma jàpp wala ma ne ci ay yeneen activité numéro bi moo nekk noonu ci suuf 77 503 02 90 77 503 02 90 mooy numéro Jalle Messi di leen wax képp ku ko soxla rek contacté ko yéen a ngi waaj. waaw ñu ngi waaj bu baax. ñu ngi waaj bu baax a baax naar. am na solo ñu jëm ci le 20 waaye balaa ñuy wax ci le 20 dama bëgg ñu wax tuuti ci le 19 Ada Fass Liss Ndiago dem def nañ seen dernière face to face tàng na ñaari xale yi waxante nañ xeex sax am na fa ba lu ne xew fa tey combat boobu ak coow li. waaw non ay xam nga combat xale la combat yoo xamante combat la boo xamante ne ni dañoo xiifante quoi donc nit ñi nañ leen comprendre doon c'est que lamb moo bëri ay coow mais li xew démb tamit maa ngi koy déplorer neexul kenn mais nag
nañu moytu yooyu di bañ a am ci làmb ji parce que làmb dafa bëri ay noon am na ñoo xam ne tey bu ñu sañoon làmb dootul amati Sénégal nañ sóoraale ñooñu ñoo xamante ne ni sawaay bëgguñu dara ci làmb ñu ngi yàqal làmb tey ñoom ñooy suñuy dëkkandoo du dëgg donc su ma sañoon affaire bi dañ koy rafetalaat mbër yi ay noble lañ kër yu rafet yi mbër yi ñoo ko moom am nañ ci yu bëri jabar yu soxna yu rafet yi ñu ngi ak moom oto yu rafet yi lépp mbër yëfi noble la mbër yi ay noble lañu duñu ay dof duñu ay mbaam kon donc noblesse boobu noonu buñ ko yàq làmb dafa garaaw dafa làmb lu man damay dégg ñu ne affaire u ceddu la dëgg la affaire u ceddu la mais làmb lu baax la parce que da ngay gis mbër buy dundal ay 50 nit di dépense këram di yor ay nit di leen dimbali loolu mbër rek ko koy def donc mbër yi ñoom ñoo war a xam ne loolu seen gagne-pain la ñu bañ a nangu ñu leen koy yàqal supporters yi tamit des fois dañuy yàqal mbër mi mbër yi nañu wax ak supporters yi quoi parce que nag tamit làmb buñ ko tëjee yéen mbër yi yéen ay souffrir yéen ay sibir yéen ay jot coono gi balaa kenn di ko jot kon donc bu leen nangu kenn yàqal leen yéen ay entreprise ngeen yéen xaalis buy dox kon donc bu leen ko kenn yàqal làmb foo la ree la meente xaalis la mais pas ay affaire de nono Ada Fass du ennemi wu Liss du ennemi wu Ada Fass mais dañu ay xale lañu seen deret xaw a tàng mais nag ñoom ñëpp gis naa ne ñu baax lañu mais daal vraiment bu loolu laa ci wax dëgg fa yàlla ñaan lu mu ci kenn nag ñaan lu mu ci kenn mais dama gis démb mystique bu bari te le 19 ñëw woo mystique bi day bari trop parce que boo seetee Ada Fass dafa am ci lu mu jógee wërtul dafa erreur Liss Ndiago dafa nekk ci dynamique de victoire donc lamb boobu képp ku la ne dina yomb du warul yomb donc yal na leen yàlla may jàmm bés boobu ñëw kuy daan ku daanu xam ne yàlla moo la daan waxuma sax ay sëriñ mais yàlla moo la daan nga defar waat loolu kese la man loolu laa ci gis quoi. am na solo mais gars yi commencé nañoo waxaat ñenn ñi jël favori bi jox ko Ada Fass ne maaraay sax laa am na ñu génn ne Ada Fass day daan Liss Ndiago day daan moo tax toujours ma ne la ndeysaan li ma gën a sëriñ si ñun tey sëriñ si gars yi dañ ñoo sax dem jàppee comédien sëriñ dañ lay jox micro ngay ratetate xamoo ne pour yow gars yi dañ laa gëm wallaay gëmuñ la dañ laa jàppee ab comédien boo parce que ay sëriñ taxaw di ne kii mooy daan te li ma ci métti comme wax naa la ko kenn fayu leen ci 100 francs taxaw di ne kii mooy daan kii daan comme li ma waxoon ci Sa Thiès ak Zarko rek waxoon naa loolu avant kuy daan yàlla rek ko xam kuy daan yàllaa ko xam mais ñàkk fayda gënul ñàkk fayda ñu lay talal micro kii mooy daan kii bu indee lu weex lii kii bu indee lu xonk lii kii dañuy xëccoo ay lii nangam sangam seen wax c'est pas cohérent nañu bàyyi yooyu nañu xam ne ay mike la leen gars yi jàppee dañuy fen ñaata sëriñ ñoo waxoon diggante Zarko saat ñëpp ci ay jigéen nag ci ay maara yoo xam ne nee nañ ñoom ay jigéen lañu te nee nañ ay maara lañu rusuñu seeni dëkkandoo rusuñu kenn taxaw di fen ba ñëpp xam ne ñii nii ay fenkat lañu sëriñ moo yomb Sénégal wax naa la ko ku mu neex micro baa ngi nii di wax ratatatatat te li ngay waxee xamoo ci dara man fii laay toog jàkkaarloog sama télé di ay ree la may def kii mooy daan kii bu demee nii kii mooy defee nii kii bu demee nii nangam sangam c'est faux comme li ma lay wax rek dañoo mën a kàcc dañoo mën a fen xamuñu dara amuñu xam-xam li xew suba subhaanahu wa taala kese moo ko xam man damay ngemb bokk naa ci ñuy ngemb Balla Gaye 2 mais kenn mësuma dégg ci yenn affaire u dof yi même boo xamee ne ndam day am da nga koy bàyyi bu ma xamee ne ndam dafay am du ma dóor dënn di ne par force lii mooy am te gars yi ñoom nañ bàyyi loolu nañ rus vaar mais boo xoolee ñi doon wax vaar Zarko Sa Thiès sëriñ yu doon fen foofu yëpp demal ci internet bi léegi di nga leen fa fekk ñuy fenaat encore amuñu gàcce amuñu rus xam nga rus te commencé waat nañoo wax ñàkk jom dañoo ñàkk jom xam nga sëriñ ñu ñàkk jom yoo xamante ne ñoom xamuñu dara ci xam-xam yàlla xam na ne ayatul kursi kooko ne taril munu ko
ma si dégg am na si koo xamante ne moom 1 2 3 mu utiliser ay alxuraan te li muy wax ci ay alxuraan yëpp baaxul nañ bàyyi teggu ko fenn seet naa lii mooy naan ñii nangam sangam li xew problème bi xew diggante Siteu ak yi kan moo ko ci gisoon wax dëgg yàlla est-ce que am na ku taxawoon ne problème mu dopage dina am ndam waa ana seen gis-gis est-ce que gisoon nañ lii kon ngeen war xam ne loolu yëpp arnaque la genre arnaque la dañuy fen ñoom ñëpp waxuma ñëpp am na si ñoo xam ne ragal nañ yàlla am na si ñoo xamante ne ni mën nañu li ñuy def mais la plupart ñoo xamante ne dañuy génn fii ci internet bi di wax ñoom ñëpp A ba Z ñoom ñëpp ay fenkat lañu ay kàcckat lañu ay narkat lañu voilà ñoom ñëpp voilà loolu kese la am na solo comme ni ko Jalle Messi waxee rek ku dem ba gis ni diw day daal moom bu combat waree yàqu wala bu warta am yaakaar naa ni war nga koo gis war nga ko gis normalement war nga ko gis wax nga wax ju am solo non li xew waxal rek li xew ci Balla Gaye Siteu bi affaire dopage dina am mbaa du am est-ce que am na sëriñ bu génnoon wax loolu kon nga xaar xam ne ñoom dañuy toog di xalaat di wax pour am ay clients ak di xool ci forme mbër yi di xool ci forme mbër bi mbër mi tey bu ñëwee xaw a njaxlaf xam nga muscle yi génn waaw ñu ne yii kii mooy daan keneen kii bu xawee noppi tuuti xam nga xaw a nii nangam sangam ñu ne non kii mooy daan xoolal Zarko ak kii ça benn instant Sa Thiès xam nga waxul foo ko gis dafa xalma kee nag nekk ku yëngu si yooyu la ñuy xool moo tax ñu ne Zarko day daan ñoom teguñ ko ci xam-xam wax naa ko nit ñi tey ndeysaan la ma yërëm nit ñi parce que nit ñi même bu ñu génnee fen ñu vaar leen junni vaar laa wax de nit ñi dinañ continuer waat di demaat si ñoom man je ne comprends rien nit nan lay feree nga xam ne kii ni fen ka xamul dara ba pare yow ngay demaat foofu di ko ne seetal ma wala ñaanal ma kooku bu xam te et puis buñ ko xamoon ñu defal ko seen bopp macha allah yow xam nga sëriñ bu fekkee am nga mën nga dara balaa ngaa defal keneen defal ko sa bopp xool ko si man mii maa ngi sant yàlla maa ngi am chantier boo xamante ne saa bi gaa yaa ngi siy tabax macha allah yow xam ngeen li may wax chantier bu rëy te xam naa ne boobu bu génne nit ñi ne voilà dinañ fa def sax dem defi émission balaa ngaa mën a ñaanal keneen da nga koy njëkkee sa bopp grosso modo mooy waxuma ñëpp nag nañ ma jéggal ci wax ji man voilà xaw ma ni damay wax directement ñi si wax la plupart 85% ay fenkat lañ ñoom ñëpp macha allah am na solo bu ñu jógee le 19 la 20 lañ jëm samedi dimanche la 20 yéen a ngi waaj waaw ñu ngi waaj combat bi donte am na ay problème man wóoruma ma ni tamit ndax dina am wala du am ci yàlla la des fu mu toll nii mais dégguma ci benn retour li ma ci xam rek mooy di woo képp kuy ñaanal Balla Gaye 2 képp kuy ñaanal Balla Gaye 2 les fidèles nag laa wax waxuma ñiy ñaanal Balla Gaye 2 ngir xaalis ngir intérêt les fidèles omariens ay sëriñ yoo xam ne ñoom man ak ñoom a yem ñoom ay omariens lañ dañ koy ñaanal ngir yàlla rekk tax bu ñu bàyyi seen kurus yi bu ñu bàyyi fas yi bu ñu bàyyi lépp nañ ci nekk ba dernier jour ñu xamante suñ demee nag ba ñu nee ñu combat bi léegi amatul ñu seetaan mu leer ñu combat bi amatul ba boobaa mën nañu teg yëf yi mais pour le moment dara leerugul kenn mënu la wax ndax dina am wala du am bu kenn bàyyi amul bàyyi nañ def buñ doon def 10 nañ def 100 même bu desee 1 heure de temps ñu ne combat bi dina am wala du am buñ ko bàyyi te ñi may wax xam nañ ko maa créé slogan omarien mooy man Omar Sakho rek laay topp Omar Sakho nag du man kese maay sëriñam te man sax du ma sëriñam man fansam laa comme li may wax rek soppeem laa man dama koo sopp di ko topp mooy sama mbër ma def sëriñ wala ma bañ a nekk sëriñ parce que tamit ñu bëri ñoo ne kii nu mu toppee waa ji dañoo xamul fu ñu jaar dañoo xamul li ma waa ji defal waa ji li ma defal bu ko defaloon keneen tamit kooku noonu lay dofee ci moom te lépp ci sutura buggul kenn wax ko mais man maa koy wax par force amul ku ko gën ci àdduna wallahi azim Balla Gaye 2 billahi wallahi watallaahi man musumaa gis nit bu ko gën si àdduna amul bu ko gën si baax yërmande ci nitu sutura kuy dimbale ngir yàlla rekk tax man yeneen mbër yi man xaw ma leen moo tax du ma wax ci ñoom
am na ñu bëri ñu ma ne non lu tax noonu ni ngay wax ak Balla Gaye do il faut nga wax ak noonu Modou Lo wala nga wax ak ñoom ku mel ne Eumeu Sène wala kii wala kële déedéet mënu ma ko wax c'est parce que ñooñu sekkuma ko ak ñoom ñooñu xamuñ ma xaw ma leen lépp la mu wax ci ñoom damay daal di fen mais loo xamante ni man maa ko jël teg ko sama bët bii mu def ko ma ànd ak moom fu kenn sañul ànd ak moom def ak moom lu kenn sañul def ak moom muy may ma lu ma kenn musul may kooku il s'appelle Balla Gaye 2 moom bëggul ku koy wax de mais maa tey wax ko te moom mënu maa tey dinaa ko wax nag bu su koy neex dinaa ko wax su ko naqari dinaa ko wax suy mer su merul je m'en fous moom Balla Gaye 2 man je suis omarien à 100% maa ngi nuyu nag tamit fans maanaam omarien yi nekk Gambie omarien yi nekk ci sous-région bi yëpp Mauritanie Fouta omarien yi Casamance Kolda Tamba Bawal Fouta fépp Kajoor Njambur fépp fu omarien nekk fépp képp kuy soppee Balla Gaye 2 nekk na nga gën a ñaan na nga gën a ñaan maa ngi dégg nag am ñuy wax ne dañ leen fay pour ñu liggéeyal Balla Gaye 2 ci internet bi maa ngi dégg kuy wax ay maral non du mara fay nañ ko xëy na dañ ko fay pour xaw ma maanaam mu boole leen ak xaw ma kan mbër la wala non du mbër Balla Gaye 2 ku mu jël xaalis ay 15 millions di ko fay kooku man yëguma ko Aziz Ndiaye ku mu jël xaalisam fay yëguma ko mais nag weddiwu ma parce que xam lu tax weddiwu ma tey mën nit supporter mën na la fay xaalis pour nga liggéeyal ko man ñaata yoon laa liggéeyal Balla Gaye 2 fekk supporteru Balla Gaye 2 moo ma jox xaalis ma liggéeyal ko kon donc kooku weddiwu ma ko mais je préfère yooyu nag bu amee mu bañ a siiw quoi je préfère yooyu bu amee jarul toog ci télé di ne non lii ak lii Balla Gaye waxuma sax Balla Gaye mais bëri na ay mbër yoo xamante ne tey ñu ngi am ay problème ni waxkat yi ñii di wax ñoo leen indil problème imagine toi Zarko tey kooku waajam jooju bi mu taxawee ne du fas du sunguf du baatin du lii ak lii ñu bëri mere nañ ko ci ñu bëri mere nañu Zarko ngir waajooju li mu wax damay bañ tamit ñu bëri mere Balla Gaye 2 ci genre wax yooyu noonu fekk Balla Gaye 2 yëgul tinul Aziz Ndiaye yëgul tinul joxuñ kenn xaalis am nii nangam sangam ñu ñuy jox nag as tuut pour ñu ñaan si loolu ñooñu duñu génn ci télé te ñu ngi liggéey li ñuy liggéey mais non man maa ne nii nangam sangam ni ngi nangam su ma jàppaloon kee mooy am ndam su ma jàppaloon kii mooy am ndam mel ni voilà mel ni yàlla mel ni yàlla moom du ci lenn Balla Gaye moomul ndam Siteu moomul ndam yàlla mooy seet si ñoom ñaar képp kum neex mu may ko ndam li c'est très important yàlla moom ndam bu neexee yàlla Balla Gaye mooy am ndam bu neexee yàlla Siteu mooy am ndam mais ñun ci suñu côté fi ñu doon jaar ba am ndam ñu ngi fay ñaan wóolu yàlla nekk ci ginnaawam di ko ñaan nga ñu xamante de reconnaître nag ne yàlla mooy may Balla Gaye de ndam ci combat bi gëm ko nag di ko def di ko ñaanal yàlla na ko am ndam mais daal teguñ ko ci sëriñ mooy daan déedéet Balla Gaye est-ce que gis nga ko muy def yooyu noonu mi ngi ci ay entraînement ay Lamine Golo yi ñoom ñëpp écrit Balla Gaye de ñoom ñëpp ma la wax de bëriwul ku ci def ay mystique pour ñu koy pour daan ak yooyu ay Sa Thiès ak ñooñu non surtout nag chef bi mooy Balla Gaye 2 tegul combat bi ci mystique waaw la gën a focaliser wu si loolu la nekk képp nag ko taxaw di ne non di nangam sangam loolu kooku la engagé mais engagé wul Aziz Ndiaye man leer na ma ne engagé wul Balla Gaye 2 nay leer pour yeneen sëriñ yi bañ a non ni kii fay na kii nangam sangam dugg na fii génn fii loolu amu ci man damay dëgganteeg moom di gisanteeg moom xam naa li muy def xam naa li mu deful xam leen ne sawaay ci combat bi mi ngi ci combat bi à 100% wala 200% mi ngi ci ay entraînement ay noo joxe na kii ni nangam sangam loolu amul képp ku ko wax amul weddiwu ma nag loolu am na mën na am benn supporter moo joxe mais jógewul ci Aziz Ndiaye jógewul tamit ci Balla Gaye 2 loolu dama koy wax mu leer pour nit ñi bañ a xalaatee neneen pour ñenn ñi bañ a mer loolu kese la waaw. macha allah am na solo kontaan nañ ci yow. waaw di
bëgg di rëbëgee xam nga rek yaa mooy xaw a tàngal. tey moom tàng nga jër. waa ji su may wax ci moom du ma ànd ak sama sago. waa ji su may wax ci moom du ma waaw damay aalu. waaw affaire la quoi affaire la damay wax ci moom boo duggee ci Balla Gaye de rek damay kii parce que lu may gars yi mooy. istighfar laa leen di may. astaghfirullah ma wax leen benn affaire. dafa am benn borom xam-xam bu mag bu tudd Hassan al-Basri imam Hassan al-Basri moom fekkante na ak 70 sahaaba waaye gisul yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam gisu ko mais fekkante na ak 70 xaw ma daal lu toll noonu ci ay sahaaba dafa amoon ku mës a ñëw si moom ne ko yaa imam mu ne ko naam mu ne ko ashku ilayka qillatal matar maanaam tey damay ñëw tey ñaxtu si yow pour taw mu taw nit ñi sonn nañ Hassan al-Basri ne ko del bari li ngay wax istighfar astaghfirullah loolu mooy remède bi keneen ñëwaat ne ko lam unjib an awlaadan maanaam dama am problème am doom man ak sama soxna vraiment amaguñ doom loolu muy sunu problème imam Hassan al-Basri ne ko alayka bil istighfar del bari li ngay wax ay istighfar maanaam astaghfirullah kooku tamit génn am keneen ku dugaat ne ko yaa imam al-Basri imam Hassan al-Basri yow imam Hassan al-Basri sama problème mooy damaa ñàkk damaa pauvre aw ma dara loolu daal laa bëgg nga jox ma solution imam Hassan al-Basri ne ko fa alayka bi kasarati al istighfar del bari li ngay wax istighfar astaghfirullah am ku toogoon ci wet gi ne ko yaa imam yow imam ñetti nit ku ñëw nga wax ko lii benn ordonnance bi rek benn comprimé bi ku ñëw te ñoom ñëpp seeni soxla dafa wuute mu ne ko li ma wax ni dëgg la fenn rek laa sukkandiku ci li ma wax mooy aaya boobu nekk suuratu Nuh fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili sama aleykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara fa qultu astaghfiru rabbakum j'ai dit implorez le pardon fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara moom aji njëggalaa kon xaw ma moom day jéggale waaw fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili sa boo leen jéggaloo seen borom yursili sama aleykum midrara maanaam booy leen di jéggalu yàlla lu bëri istighfar astaghfirullah yàlla dina wàcce ndox mi yursile sama aleykum midrara wa yumdidukum bi amwaalin gis nga ki waxoon damaa ñàkk dina leen may ay alal ay koom wa baniin wala répondre na baniin bi répondre na ko waxoon dama bëgg doom wa baniin boo leen di istighfar yàlla dina leen jox njaboot bu barkel wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara ma waxaat la benn affaire dalay may sax dëgër ndigg mooy ngóora gis nga gaa yaa ngi fii jox ay nit ay sunguf di jox nit ay saafara pour maanaam dëgëral seen ngóora pour maanaam pour contrepuissance loolu istighfar ku ci sax sa ngóora sax day dëgër macha allah dalil bi preuve bi mooy yàlla moo ko wax ci suratu Hud aaya 51 wala 52 su ma juumul aaya 51 52 fu mu wax yaa qawmi astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursil sama aleykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum maanaam istighfar boo koy sax di def boo ko saxoo di ko def maanaam yàlla dalay yokkal doole ak quwwa doole beneen doole bu ñëw fekk si waat sa doole loolu yëpp ci astaghfirullah nag tamit bëgg nañ ci nga def ci lu bari waaw am na solo
nga ciy def lu bari nga bañ koo amal app wallahi nga am mbiru problème këyit nga am mbiru problème néegu sëy nga am problème doom nga am problème boo mënte doon wallahi boo saxee ci astaghfirullah lépp loo bëgg di nga ko am asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. macha allah merci. macha allah am na solo amati na solo sox laay wax ndax ñu nag Jalle Messi saa su ne nii la dañuy bëgg askan wi di ci jariñu waaw di wax gars yi rek nan sax ci astaghfirullah ndax lu am solo la tuub jéggalu suñu borom Jalle Messi moo leen jox secret boobu bu ko neexoon nag mu téye ko ci boppam ngeen di ñëw mu leen koy defal ngeen koy fay te di ngeen ciy gis ay résultats tey mu jël ko jox leen ko gratuitement kenn du Jalle Messi nee naa leen saa su ne lii moo tax ñu sawar ci di ko jël si di waxtaan ak moom ndax njëriñu askan wi du pour ñun ndax ñun Jalle Messi ñun ñoo koy sonal saa su ne di ko jël si pour waxtaan ak moom ñu ko ciy jéggaluwaat bu baax a baax di temps bi ñuy jël ci moom lii rek lañ ci bëgg ngir askan wi mun cee jariñu di béggewaat ñëpp di béggee Badou Faye chéri Mame Say kenn du moom di leen jox dig daja beneen yoon ak beneen daanaan jaajëf